amis des internautes yéen ñi safoo di seetaan étoile jamono saa su nekk ñu leen di wax ni woy leen di abonné ci chaîne d'actualité la tey nag ñu ngi leen wàccal fii ci tefes gi daal di jokkoo ak mool yi nga xamante ni ñooy faral di napp guddi gi ñu leen di wax ay moolu armandik boobaak léegi nag seeni jafe-jafe ak li ñuy dund ci biir géej gi yëpp malgré changement climatique ak risques yi si nekk yëpp wax nañ ñu ko ak bateau yi nga xamante ni ñu ngi ci kéll gi di leen di yàqal seeni mbir ak niñ koy dundee loolu yëpp wax nañ ñu ko dañuy ñëw nag àndandoo seetaan li nga xamante ni moo di mool yi lan lañ ñu wax. maa lay fay yii di man nga ñu wax tur bi man Alpha laa tudd Sow. Alpha Sow waaw Alpha Sow da nga nappi woon. waaw dama nappi woon waaw. yéen lan ngeen di napp actuellement. sant ni comme lay napp fu mu toll nii. comme da ngeen koy maare. maa ngi koy fanaan. naka ngeen koy fanaanee da ngeen di tëmb tey wala ci nan ngeen di tëmb tey. waaw comme mën nañ tëmb comme dañuy tëmb tey ay côté 2 heures 3 heures ba suba ci ay 8 heures ba midi man mën nga see teer. tey 3 heures ba suba ci midi. waaw. loolu ñaata kilomètres ngeen di daw actuellement. à peu près sax mu nga daal am ay 70 60 ba 50 kilomètres ba 40 kilomètres. lan nga ñu mën a wax ci napp bi actuellement ndax mool yi actuellement ñu ngi ciy yëg seen bopp wala. non mool moom ni ci doon yëgee seen bopp bu njëkk ak léegi moom demeetul noonu moom. sañto moom dañu fi nekk taqale rek. waaw boo fi nekk sañto ne moom. premièrement de li ñu gën a lor bateau yi si la. bateau yi si la deuxièmement fele-fele yi. bateau yi ak fele-fele yi. bateau fele-fele ñoonu gën a rëy ndax fi mu nekk nii final moo xam ne dina dem 6 mois gaal yu ndaw yi dañuy toog bu ñeme ñu ñaar liggéey te fele-fele yee ko waral. ah oui géej gu ñàkkee jën géej gu ñàkkee jën même bateau yi saa ni nga mën a dem sa armandik bateau yi yàqal la nga teeraat xottu gaal ñëw. amaana mun nañoo dem nii yenn saa yi dañuy dem géej nii seet caas yi ba pare ab bateau jugee fële ñëw mbaal caas gi boole yëpp ñu yem si nii. 6 mois yoo xam ne 6 mois yoo xam ne bateau gaal gu ndaw du ko liggéey. lan moo tee bu gaal ndaw. fele-fele yi loo teg si géej ña teggil ka teg fële boole kaag ay xeex. dañuy ñëw mbaal yàq wala. dañuy ñëw mbaal ten tonne li nga fi am yëpp muy fii rek muy lépp si jëm boppam wàcce la géej. loolu kañ la commencé. yàgg na ba fele-fele amee ba suñu jonni yàlla tey moolam gaal gu ndaw liggéeyatul. ah loolu lañ mën a def ñun géej gi lañ yaakaar géej gi mooy suñu yaakaar nekkuñu ay élèves nekkuñu ay mécaniciens nekkuñu dara si géej gi lañ yaakaar amaana nag géej gi échange bi métti na lool da ngay yaakaar dara dem lii nii caas gi ngay gis nii xaalis lay jar te li ñuy jënd nii yaboy sax mënatuñ kaa am ndax këba la ñuy meebee. këba ngeen di meebee këba la ñuy meebee actuellement. di ko jëndee kees di koy jëndee kees bi day dem ba 25000 yenn saa mu jar kees te këba ku ko xam ne kees su passé woon 4000 nga xam ne seer na. bi nga xam ne si ngay liggéeyee nga siggi si kaw nii bateau yi ñëw di fii nga xam ne fii fa nga waroon a yaakaar pour liggéey fa bateau yi ñëw mbaal sa fii mënoo dem kaw mënoo dem suuf fooy nekk. ah géej gi fi mu toll nii moom ñu da nga contrat bateau yi bu ñu dee contrat bateau yi xëy na changement mën naa am moom yaa ngi kaay gi si géej gi moo tax ñenn ñi bëri di jël risque di yegg si gaal yi dem moom waaw loolu moo koy waral. mais yéen dem ngeen ba moolu armandik gi tamit yéeg ngeen ko. waaw saa ngi dañ koy yëg bu baax a baax. mais nag nan ngeen di def ak climat bi tamit ak nawet bi. waaw tey ma dégg gaal yi dafa ngelaw ba gars yi demuñu géej. ngelaw yi bu fekkee ci géej gi nan ngeen di. ñu moom démb mi tëmb dafa ngelaw. waaw démb moom ci ngelaw lañ tëmb moom parce que risque la surtout tamit fanaanum nawet te géej gi ñàkk jën moo koy waral. géej gi kaay moo waral ñu jël risque di fanaan si nawet bi nii mais bu njëkkoon dañuy bàyyi ba nawet bi siit ñu soog a fanaan. kon actuellement daal liggéey bi ngeen liggéey risque la. waaw risque la moom waaw dañu daan chance moom risque la de. su ma dégg boo nee bay fanaan nawet saa mu nga ne sa bi si biir guddi gi di liggéey mu gereñ nga commencé demeer dama génn si saa noonu la si gaal ma ne suuxee. ban message na ngay lancé état bi lan nga leen di wax. ah saa ñu taloom jàppale ñu ci géej gi xanaa waaw ba ñu mën see yëg suñu bopp bu baax a baax kese. ñii fi nekk nii seen bopp la ñu fi nekk seen bopp ñii nekk ci port bi fii ne mool yi la ñu fi toogaluñu fi mool seen poos la ñu fi toogaluñu fi benn mool li waaw kenn du si wax dëgg
lu génn ña lekk ña naan mool yi toogaluñu fi benn mool man nii maa ko wax. loolu moo gën a yokk ñu yombal mbëkk bi amaana ñun ñii nii ñëpp suñu xel mu ngi si affaire mbëkk bi. yow mii man mii nii di wax ak yow. non soo gisoon gaal moom doo dem xanaa. billaay wala taalaay su ma gisoon gaal suba damay dem. pourquoi loolu. parce que fii amatul dara géej gi moo amatul dara fu ñu demee ba keesu yaboy di jar 40 000 nga xam ne géej gi instant yi nii yàqu na keesu yaboy nga xam ne dañ ko doon këpp si tefes gii susu yi di mel ni ay loo xamante ni jàmm amul tefes bi weex tal foo xool yaboy lay doon ñu dem ba keesu yaboy di jar 40 000 filaatourne bu ñu amee 10 kees dañuy daw naan naru nañ 10 kees naan naru nañ soo teeree nga bugg seen naru 5000 wala nga naru si 3000 wala loolu noonu moo tax te loolu mënul yor kër 3000 mënul yor kër. ah waaw da ngay liggéey du ma liggéey te nga yor kër ma yor kër seetal loolu ba xam xeex day am waaw da xamuñu na xeex bu muy mujjee waaw xamaguñu fu muy mujjee waaw. da fi mu nekk nii sa ci jëm boppam ku ñu si mën a dimbali ba ñu xool ku si nekk na nga war a mën a liggéey moo gën parce que finaanam 6 mois dafa bëri bu nekkoon ne mën nañu kaa def ay 4 mois sax on peut dire mën nga kaa toléré dem di kasali waaw waaye 6 mois lëm dafa bëri gaal gu ndaw toog di ka doo liggéey doo def la rek boo xëyee ña laaj la doom yi jooy fii feebar fekk la fii ordonnance fekk la métti na 4 mois yooyu doy na si finaan kese doy na. ñun suñu famille yëpp lii lay yaakaar gaal gi nga doon wax sànq moo teer boobu suñu beneen gaal gi la bii moo nekk beneen gaal gi boobu day teer tey ñun ñi tëm duñ fekkante si kaw joor gi. kii buy teer kee di tëm ndax ñun géej gi kese lañ yaakaar amuñ beneen métier bu dul géej. tey nag lii lañ leen wàcceloon ci li nga xamante ni mooy Sénégal pêche saa su nekk ñuy ànd ak yéen di leen wax ni wéy leen di partager tey abonné di xam ne émission bi mool yi rek a ko tax a jóg nappin beek nekkinu mool yi ci biir géej gi loolu moo tax a jóg émission bi di la wax ni yow mi nga xam ne bëgg nga ku la invité nga wax sa xalaat ci émission bi wooteel ci 78 628 54 24 étoile jamono ca kaw ca kanam.